rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan ci seen YouTube Asrar 313 TV ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi. balaa loolu yow mi nga xamante ne da ngaa bëgg a seetlu gu leer ñu wax la sa biir wax la sa bit wax la mbooleem loo xamante ni mi ngi ci yow li nekk ci sa kanam li nga paas ci sa ginnaaw mu amal la njariñ yow miy bëgg a dugg ci biir néegub sëy xool ba xam sëy bi baax na wala déet loolu lépp seetuk seet bi da koy def. seetuk seet bi damay wax ne du ma la bàyyil dara su ma lay seetal ci seet bi sa lépp pour dama la koy wax te it damay wax ne boo amee looy nëbb moom bu ma seetloo ndax de lépp loo xamante ni mi ngi ci sa jëmm wala nga dund ko ba passé ko dinaa la ko wax ci seetuk seet bi. yow miy dugg ci biir néegu sëy dem ba ci yàgg nga am ciy jafe-jafe jàpp ne dana laa dëddale wala déet loolu lépp ma la seetlee dinaa la ko wax. yow mi lijjante ay kayit pour bëgg a tukki xool ba xam da nga jot ci kayit yi wala doo jot wala moment bi nga koy lijjantee dina sot wala du sot loolu lépp dinaa la ko wax. yow mi dugal ci kayit nekk bitim réew bëgg jot ci sa kayit lépp ci biir seet bi dama la koy wax. yow mi yittewoo ñu seetal la wooteel ci numéro 78 138 38 70 incha allah lépp lu nekk ci yow dina la ko wax te it duñ la bàyyil dara incha allah. 5 sachet yi ma téye traitement la boo xamante si nii ndoxu sit lay faj ak hémorroïde ak néew kàttan ak ballonnement ak biir bu tax ak fatiguement général. képp koo xamante lii ma wax mi ngi ci yow nga faje ko fu nekk 5 sachet yii suñ la ko joxee dañ la koy garantil te 5 sachet yi boo ko naanee ba mu jeex dootoo faj ndoxu siti dootoo faj hémorroïde dootoo faj ballonnement dootoo faj fatiguement général lépp lay dindi ci yow incha allah. te 5 sachet yi moom la ñu boole joxandoo la ko muy traitement bi ñu joxandoo ko ci 15000 francs. lii ma téye ci kaaraange nga dox laalaake képp ku la liggéey ba dolli ci moom nga aar sa bopp am protection totale nit dootu la mën a liggéey ba liggéey bi egsi ci yow suñ borom dina la musal ci cat ak làmmiñ ak liggéey ak yàqule ak gàllankoor lépp di nga ci mucc. bii laal yokk la tudd lépp looy yëngu bëgg suñ borom yëkkati la ci ba nga am ci aw tur da ngay am ca ngat bii ma téye nii ci sama loxo. lii nag jaara la boo xamante ni kenn ku nekk ak sa per dañ nay xool ba xam ban per nga war a takk ñu xoolal la jox la sa per. waa jaara bi dina am wërsëg dina am bayra dina am kaaraange. sunguf bi yow mi amee ngelaw seytaane mu lay sonal di la indil ay tawat ak i feebar moom lay dindi. sunguf bii nag ci wàllu alal wàllu xaalis kese lay dox. parfum bi tamit bayre la bayre boo xam ne nit ñi danañ la bëgg danañ la sopp danañ la jox bopp. lii ngeen gis ma téye ko ci sama loxo mooy paj bi nga xamante ne moom la ñuy boole yépp joxandoo ko nit ki 45000 francs. yow mi ci bëgg a jot ak foo mën a nekk boo wootee ci 78 138 38 70 ñu jox la ko. waaye lii képp ko am di nga yokk ba yëg na yokk nga suñ boom dina la musal ci lépp loolu doon yàqal. te heure boo ko amee nag heure bu jeexee da nga xam ne li nga doon laal weer wee ak ni weer wi mel xam nga ne bokkul. lii nag ak kiis la képp kuy jàng wala képp kuy def examen wala képp kuy xëccoo bëgg a jot ci la ngay xëccoo kiis gi dana la dimbali. rawatina xale yi nga xamante ne seen xel dafa naqare wala ba pare seen xel yi du nekk ci jàng képp kuy ko yor tey xëccoog sa morom suñ borom dana la boole 5 premiers de même ñu nekk bitim réew sax di soxla seen permis nga xam ne permis dafa jafe lool kiis gi jox naa ko ay nit ñu jot seen permis. heure boo ko amee suñ borom dina neexal sam xel ba heure boo def lépp lu lay def loo pour nga tontu ko lu yomb lay doon ci yow. même mag mi nga xam ne dafa gaaw a fàtte lool kiis gi dana ko dimbali. yow mi bëgg a jàng dara ci alxuraan sax kiis gi dana la dimbali. kiis nag lim lay dimbali lépp loo waroon a jàng ci 30 minutes mokkal ko boo amee kiis ci 10 minutes nga koy jàng te boo ko mokkalee doo ko fàtte. kiis moom lu ama am solo la ci ñu ko xam. yow mi bëgg ñu liggéeyale kiis gi mën ngaa war ci 78 138 38 70. lii ma tee bayra njaay la yow mi yor njaay mi nga xam ne dafa yàgg ci sa loxo lool te mëntu fexe ba génn ci say loxo lii loolu lay jariñ. bépp njaay mi ak njaay mi lu mu yàgg ci yow boo amee suuf si wis ko ci njaay moom day jar. moo xam ay terrain ngay jaay moo xam ay kër ngay jaay moo xam da ngay jaay oto moo xam da ngay jaay marchandise place nga yor wala da ngay wàcce ay conteneur wala da ngay wàcce place ay bagage ci sa kër pour nit ñi ñëw di ko jënd. billaahi heure boo ko wisee ci njaay ma njaay moom du taxaw ak njaay moom mën a doon nag heure boo ko ci wisee njaay moom du taxaw. suuf si moom xanaa ku ko amut tey damay wax ne yow heure boo ko amee di ko wis matériel yi nga moom te soxla ko ànd la ko ndax lépp loo ko wis di nga ko jaay te doo ko tey. ku jiitoo woote ci 78 138 38 70. képp koo xam ne sa awra day noy sa awra day dellu du gaaw a jóg wala bu jógee day gaaw a wàcc wala booy sëy da ngay gaaw a daan. lii day dëgëraatal sa sidit gi awra wi delloo woon dana ko génn waat te awra wi dina gaaw a jóg te bu jógee lu mu gàtt mën naa taxaw 40 minutes te du wàcc te boo daa sëy lu ndaw di daanu mën na la yóbbu nga sëy 20 minutes ba 25 minutes lii loolu la jëriñ. bii day faj ndoxi siti hémorroïde dana raxas sa biir dana yokk sa ndoxu mànd yu ñoom ñaar la ñuy boole joxe la ko ci 25000 francs. ku jiitoo woote ci 78 138 38 70. téere bii ma yor dañ koy defar ba pare ëgg ko dër bukki. yow mi yor place te sa place du bëri mbooloo ay nit ñu bari du ñëw ci sa place yow yaa ko tax a jóg. téere bii place boo ko takk mbooloo ma danañ fa bëri lool suba gi ak ngoon gi. place yi ngay gis ñuy fees dell ba nga xam ne duñu am heure añ sax duñu am heure boo xam danañ mën a pause pour lekk wala dara téere bii day def loolu. téere bii moom fekkee mbooloo kese nga bëgg ci sa place fu la fekk nga nit ñi di rang ci sa place naan am jaay ma téere bi loolu lay jariñ. képp ko am takk ko ci sa place dootoo amati jot. place bi fu la fekk lenn kese lay musal heure boo yëkkatee place bi moom ubbi ba ni ngay wàcce mbooloo mi ñi nga ci sa place lenn la lay mën a muccal ci mbooloo mi mooy nga tëj. képp ku ci soxla ci téere bi mën ngaa woote ci 78 138 38 70. jërë ngeen jëf maa ngi ñaan ngeen abonné ci compte bi tey partage vidéo yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.